أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu àq di leen baal àq di nuyu mboolem téléspectateur Best Net di leen dalal fii ci seen waxtaan yóbbalu koor di ziar baax ki nga xam ni moo ni dalal di Oustaz Lamine Samake ci wàllu technique bi ñu ngi koy ziar di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal njabootam di ñaanal xalif généraux yi kilifa diine yépp ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ñaanal baax njiitu réew mi yal na yàlla defal ko jàmm ndax jàmmam ci la jàmm réew mi nekk bu amee jàmm rek ñu am jàmm kon yal na yàlla defal ko jàmm waaye di dellu si ci seen waxtaan yóbbalu koor fii ci seen Best Net ca rek ñu tënk ko ci ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci biir weeru koor ca ñu teggee woon sunu baaraam fi yonent bi doon waxe ni képp koo xam ne weeru koor teru na rek nga bég am mbégte yàlla day araamal saw yaram sawara waaye yonent bi continué wax ba tey ni bis guddi gi njëkk ci weeru koor yàlla day wax ni képp ku am ci man cofeel am naa ci moom cofeel képp koo xam ne mi ngi sàkku ci man maa ngi koy sàkku waaye képp ku may jégglu man yàlla maa ngi jéggal naa la waaye loolu ci lu ma ko defee ci war may weeru koor su ko defee su loolu amee nee na yàlla day digal malaaka yi nga xam ni ñooy ànd ak doomu aadama bi di bind ay jëfam malaaka yooyu weeru koor wi yàlla da leen naan dee leen bindal sama jaam yi nga xam ni ñooy woor dee leen bindal seen jëf yu rafet waaye bu leen bind seen jëf yu ñaaw dee leen na ngeen leen bu ko defee yàlla daal di far jëf yi nga xam ni jaamam yi jëfal nañ ko ci ay ñaawteef yi nga xam ni paase woon na yàlla faral leen ko ci bis bi njëkk ci weeru koor su ko defee mbokk yi xadis boobu mooy ida kaana awwal laylati min ramadan yaqulu llahu man zal lasi yuhibbuna fa nuhibbuhu wa man zal lasi yatlubuna fa natlubuhu wa man zal lasi yastaghfiruna fa naghfir lahu bi hurmati ramadan fa ya'muru llahu taala alkiram alkatibin fi shahri ramadan bi an yaktubu alhasanat wala yaktubu alayhim alsayiat wa yamhu llahu taala anhum zunubuhum almadiya ci la leen yàlla di farale nag seen bàkkaar yi nga xam ni jiitu woon na moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey ni guddi gi àjjana day dafa am ci ñii cofeel àjjana day ñii moom am na ci ñoom ak cofeel ñu ni ko ñan la mu ne arbaatu ñooñ day ñeent lanu ñeent ñooñu nag képp ku yor jikko jooju rek ca ñeent ñooñu nga bokk ñu ni ko ñeent ñooñu kanakan la mu ne taalil quraan ki nga xam ne mi ngi jàng alxuraan mbokk yi kiy jàng alxuraan ci weeru koor waxunu rek nga jàng kaamil bi ba mu jeex déedéet waaye sax boo mënan benn saar rek toog lal sa sijaada toog di ko jàng yaa ngi mel ni ki jàng ka alxuraan ba mu jeex nga man faati sabi xisma ba naasi su ko defee nga koy jàng mi ngi mel ni jàng nga alxuraan ndax alxuraan li ci yàlla bëgg rek mooy boo koy jàng nga settantal ko kon ki koy jàng nee na àjjana day am na ci moom cofeel ñu ni ko ak kan mu ne xaafisul lisaani ki wattu aw làmmañam xam nga mbokk yi wattu aw làmmañ dafa am solo ndax bi mu waxee ni koor kat mooy bàyyi lekk ak naan ak moytu lépp lu yàq koor maanaam ci wax ak xool ak jëf ak yu mel noonu yépp boo ko moytoo mooy xaafisul lisaan nga téye saw làmmañ nag ñu ni ko ak kan mu ni wa mutaimul jiaan ak koo xam ni dafay leel ku xiif maanaam leel ku xiif tam kooku àjjana day am na ci moom cofeel wasaa'imina fi shahri ak ñi nga xam ni ñooy woor ci weeru koor ñooñu tam àjjana am na ci ñoom cofeel waaye mbokk yi nga gis ni Seyna Aline ca kooram ga ba mu wooree ba ngoon am miskin ñëw daal di taxaw laaj mu jox ko la mu war a na ndogoo ci ëllëg sa ab yatim ñëw mu jox ko la mu war a na ndogoo ci ëllëg sa ab prisonnier ñëw mu jox ko la mu war a na ndogoo waaye dégg nga la mu wax innama nut'imuhum li wajhillahi dama leen koo jox te yàlla tax la nuridu minhum jazaan wala shukuran li ma leen jox yàlla rek a tax ma jox leen ko bëgguma ñu fay ma bëgguma ñu defal ma ci leneen bëgguma ñu sant ma ci mel ni yàlla dafa laaj Seyna Ali ni ko loolu lu tax nga def ko mun ko inna naqaafu min rabbina yawman abuusan qamtariiran ëllëg yowmal xiyaam bis la boo xam ne bu tar la dama bañ nag bis bu may tasee yow yowmal xiyaam di fa gis lenn lu may tiit
moo tax inna naqaaf min rabbina yowman abusan xamtariran fa waqaahumullahu zarra zalikal yowmi yàlla ni ko bis boobee di yowmal xiyaam loo fay tiit rek fegal naa la ko wa laqaahum nadratan wa sururan te bis boobee yàlla ni ko dinaa la fa booleeg naataange nga fay gis ak xéewal ak mbégte rek ngay am. waaye loolu mi ngi ko amee ci joxe gi mu joxe woon leel ci weeru koor. waaye gis nga la yàlla jeexale aaya ja fa jazaahum bi ma sabaru jannatan wa xariiran xiif ba nu muñoon joxe lan war a na ndogoo yàlla ni ëllëg yowmal xiyaam daal li ma leen ci faye mooy àjjana. kon mbokk yi mutaimul jiaan ki nga xam ne day leel ku xiif yàlla da koy faye àjjana su ëllëgee. wasaayimina fi shahri ñeent ñi nga xam ne tamit àjjana am na ci ñoom cofeel ki nga xam ne dafay leel ku xiif. kon ñeenti ñoom la alxuraan wax ni ñeenti ñi daal ëllëg yowmal xiyaam yonent bi nee na suñ boroom nee na àjjana dafa am ci ñoom cofeel muy taalil quraan kuy jàng alxuraan xaafisul lisaan ku wattu làmmañam mutaamul jiaan kuy leel ku xiif wa saayimina fi shahri ak koo xam ni dafay woor weeru koor. kon yàlla na yàlla defal ñu bokk ci ñeenti ñooñu wala kenn ci ñeenti ñooñu ndax bu nu ci bokkee rek dañuy daal di am ab cër ci àjjana. kon yàlla nañ ci yàlla boole. ñu ngi wàccee foofu suñu kàddu di ñaanal mboolem téléspectateur Best Net ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen tawfiix defal leen jaamu yàlla gu ñu nangu ci barke weeru koor wàcce yërmande ci seen kaw ci barke fukki fan yu njëkk yi waaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. ليتك دوما قريب